ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie-Pâtisserie. Pandista Soft et Beauté Exquise, Nyon Ndimaye, c'est une série Ndiabar. De l'élégance à l'état pur, des coupes sur mesure à la perfection, Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, une seule adresse. Showroom Héritage Couture à la zone de captage, rond-point EMG ou sur internet www.héritagecouture.net. Avec une réduction de moins 10% sur tous les articles. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou le service commercial 00221 78 636 0203. Héritage Couture, créateur de rêves. Nima pour Romango. Nima pour Romango. Yamaneon, Genel Sara. Si vous voulez me dire, je vais vous dire que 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 Salam alaykum. Après moi tout de réfléchir ni pour malin d'ailleurs on doit galérer à nuire du argument magatelien d'une rafetard mais on n'a rien quoi. Dès que malus ça meurt. Ah mais Yassin, ça me dit pas rien. Pour moi d'être dans le ticker qui d'une rafetard et puis d'avoir manié à la maman la joie de me limiter dans le ciel elle m'a parce que j'ai eu. Quand on a joué mais. Tu m'as déjà battu. Ça déjà bon matin. Ouais. T'as en plus ça me cœur. Yow boy invité yenn damay xey rek nga ñew taxaw sama kanam na ma dama bëgg invité sama xarit xuma nga naan ma jox la nga togal ma do bëgge ko la togal donc yow ci bana do ma abal peñ ak bi nga non xajé sank s'il te plaît bon peñ ak mo ñew ba lay ci peri bi la nek wa xana det kay yow bande ki yow la yow bande ñime nga de yow sank gisuma la nga yor peñ ak néma do yow sa séxono la ki kay sa ñul doon yow mom moko amina waaw rakki mo wax rakki la tont ba légui wax ma ak yow yoruma légui lal yow peñ ak rek ngay rep rep ni bu lal la wala yow wolo toma ah lo yeb da ya ko wax man ba légui yeguma ci mais yassine jamay dégg à chaque fois sa biir wax keur ki sama keur la dina la ko génné nangam nangam bay lolu bref amul solo yandu bi mom dina mat te gaay dinañ len togal merci djel djel bonne journée yali fois wa ki fawul de sénégal bu ñëw fi lañ may fekk ya des choses yo xamne de djoro sax wax ndax ay comportement rek wané na lepp yow nak so jëlé rabbi sama waati gëm ko te wolo Serigne Sidé ngay mujjé wolu xaliss mom doto ko yor lepp lañuy lek en plus dañ ngay xañ jamm xamoo lolu baxna bas yi rek boudé da ngeen ma réunion na lek déjà amina nga dama gëm sëri bu baax ma tax suma nexé fi rémi tol ni ku gëmul sëriñ yaangi sanku ndax ku bëré wul ñu bëré dal sa kaw nga gaaj da ngay comprendre damay gëm sëriñ ba mu neex parce que da ngay nek ak ay nit ngeen di liggéey ñu nek fi surtout jigen dafa soxor di la sourire di def genre affaire yoy non fekk tay yow lañuy baña gis bu ñu sañon suba suba nga faa ku yobon nak ar sa bop ba nay fi kan mo la fi bañ man ma la doon ab peñ ak
Je ne sais pas si tu es là. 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 Alors, je suis venu à la plateau de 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 la première question la plateau de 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 la man dama mamu sen affaire suma togi fi damay rafiné wu duma dugg ci yefu kenn bagn nako ba samay matériel personnel lay xeyse xana du mamam kon gef len ni may def ngeen genn ci man bu len ma ligënt yeen ni rek yeen bo len xeyé ci ki tay suba ngeen dem ci kenen gennel ma sen gem yoy newuma ci lèr na message reçu wax ji dafa doy fi da té lepp len ci ñaan ñu jog dem sen yoon fi da ci dindo ñi xama rek ñu tégal la ñaan yi la la man da duma ki ngay tekk jam yow lé lañu ping pong dina tégué ñaari bo. Alors, nous avons dit également dans les commentaires que nous avons dit que nous avons dit que rap. Avons dit que nous avons dit que nous rap. Dit que rap. Avons dit que nous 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 avons ñu déggat nga né carrément nit ku mënut am doom rap da koy def yow koku nga xamné mënut am doom tay naka ngay def bo fajj rap bi nga xamné mo causé ñak am doom bi nga xamné mom mo nekk ci mom man ñu am problème doom ñoo ci man ma fajj len ak deul wo toge 40 ans sax amu jëkkeur bo ñëw ci man suba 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 ñu may ah té temps yi dégg gis nañ ñu également sey yi da fay dal di gawa tass lool sana ñi naan sey yi han neexatul relation bi sincère tout ni nan ay raba koy def yow ci yow en tant que njabar kat lan moy secret bi nga xamné mom moy tax sey di tass len dongu la bala nga dugg ci sey da ngay ar sa bop man ba djel sanandoy ñu ñew ci man avant ñoo am jëkkeur ba tay ñu ngi sey waw yow lima gis yow mu paré ci la ah man mi xamna lolu dañ koy dal di jël hors antenne parce que téléspectateur ya ngi may sétane donc déggel lim wax néna gis na lu bari ci man donc après dama koy jël ci fofu wax nak lepp ñu gis Manchester ka graw ya mané won gennel sara biscuit nen dalu ciara altiné ya ñalor mara dem jinné duma mëna war karama ko yow xamato dara da ngay fenn yow ndaka do mara oustaz ba ngi jéggulu dé changement du lire lu mo gënalon ah bu non sama sabu mu ñoon fekk le kër ga may xam nga rek ah lolou de seigne cheikh jërut jéggulu nak da nga bax rek leg leg nak aduna mom dafa xawa doy war dafa am ño xamne sax dañuy yaakar ne ku ñuy tuddu di tuddu diiné wërta déplacer wu ñoo fekk ci lañ yow sax bu du doon ak liñ fekk man ak yow sax lolou jaaduna bo ma soxla rawatina nak bi nga xamantene defandro nañ lu bari bari man ak yow wax de yalla yow sama xarit nga kon sa yow ma soxla rek fuma gëné oyof war na ma mëna ñew lima nek bitim rew yep musuma tok danuma ko gënt de ndax ku nelaway gënt dama daan xolé ni mu melni ñing mala tégal ni may janer waxa way nak amon fofu ben poupé nak bu xawa tolok yow ben genre ourson yow lélé ma bokk ko jox ci say la ak say sérieux dali waaw luma la daan xalaat lolu janer la waaw kay dama la daan janer waaw waaw janer nga ko jongoma ma xam ko kër gi amatu ma fa jamm Yassine mune ni
dal bama ko neé dama koy outal rak bu ba légui dal Yassine taxaw na samay xef duggal ma ci fitna ko xamné lay mënutuma fa amé benn bané benn dama sax ba légui jaxassé na ma ak yaaji yaaji tamit man fogo na na sax dina ko yedd wax ak mom mais bama wolo bama dem fa yaaji lu ne wax na moko ba dem na sax ba ñakan maanu ci xalé bu jigeen bi muy waji bëgg muy mayda ñu ko xamé xamoko dang koy gis ni rek di dégg soit disant que bien vrai que do doon jouer ci moy cette affaire série yu non télé genre actrice la won ba dina bëgg ko won mu ramon tok mais lolu yépp dal jël nañ ko xëpp ko ci kaw xalé bi ni xalé bi du xalé bu juk xalé bu taxawalu la té sama akula taala man xam na na limma won moy julité ak njub légi nak man tollu na ma fo xamné man won sax damay delu gannaaw ëpp na def cheikh ëpp na def bul delu ginnaw aduna ay jafé jafé la andal dé bari na lo xamné bu ko nit di bëgg bu tambulé rek day metti waye kuy def lo tambuli mu metti nga bayiko man nga né do agalé dara da ngay tambuli dara kay mu metti waye yow xamalé la taxaju rek fi nga tollu mom yaakaar na jamono ji goor gu am ñaari soxna rek tollu na ci guddii yo xamne mom xalaat na ne li mom suma yegoon bayiko waye su fekke intention bu noble motax mu def ko day dem bam yag rek lolou yep nek ci ginaaw mu tok diko fateliko fimne soxna sax tangay wi yep man gene togaat diko waxtane de lolou nek kaf ak re te lolou man na nek sa ñew bu tembere gi dari jeki say rek na dagaj suñu kaw ni nga nobaté ñew bu bété bi nga ñew jeki say rek na dagaj suñu ko man dama ci man dal ni ma dekké ni uli mi jotté wul dara ak sama ñew bi quoi mi man uli liggéeyuma ma ñew mi man nan la démé ni man la bu mo indi Sénégal quoi man dari waaw moyu foné yow tukki won nga di sori nga dé mo bi moy metti ay yow dama sunu dama enchaîner quoi affaire bi enchaînement bi mo metti massa yoon bi la voyage bi gi yoyu ak surprise bi moy yeen mom dañ ñen nan tubaab yi ñun lañ ñen di togni te tubaab nak mom xamul yor ñaari jabar ak ñet ñom wax di yalla seen culture mom ben soxna la motax yeen seen soxna yi dañuy japp ne ñom ak yeen dongu la ba paré seen xarit yi dañ leen di gëmlo ne leen dañ la takal wujju té mom takaloko ko waye yow sa bop nga ko takal ba nopi itam benen bi ci def day japp ne mom dafa effect manam lima wara def defumako mom dal man na ma japp ne sax wor la koy jappé trahison la koy jappé té fekk na du lolu motax lima lay conseiller moy nit bu tollé fofu nga xamné yow li ngay def lér na ci sa bop da ngay fexé am nak xel li gëna tax nak tay ma gëna sawar ci suñu dajé bi dadi jamba la yow na wala day lu jamm yow dadi ma yeg nga ni lu jot na ginaaw de nak dadi nak tamit ana nam mo ci man madam ma deg madam jaagar def sama yeuf waaf han dadi sama yaay ak may ba garay ak kagne ngay sey depuis mu yeg ne ñew nga amatuma jamm guddi amatuma jamm becc grawati na sama cousin fan yi passé na won sama cousin bo xamne da ñew tek ay brique yu bari ci table bi na day tak mané sayu mo ko dul yow itam dal di loy tit man yow la bëgg yow lay sayal xalaatu ma sé kenen lum la man di wax ak lu wax ci bari da nga dégg lo mëna tontu ndax da na la sosal da na la xass da na la tekkou waye da ngay nopi na ci yalla na nga fexé nak ba loko daan defal bul ci wañi dara ndax lo ci wañi rek mu ne la sa takku bëf gé tax nga wañi ko bu la wowe jotu la ne la takku bëf gé tax wuyo yoy yep da ci am bu dé li nga mujjé wax légui jëm ci yaayam nak yaayam mom lim lay wax nonu ci ndaw si ngay bëgga tak ci da doon def nangam xam nga lolu ñom ci ay ñortu lañ koy tek dafa am milieu bo xamne kuñ fa seen rek bo moy tour yaakar ne baxo te lolu bari na ño xamne ni métier lañ ko def mo xamne dañ fay jangalé difa jema yar ak di joxe ay message doon nit ño xamne nit ñu responsable lañ même su fekkon liñ koy waxal dafa am nga xamanteni ki ngay bëgga tak dafa am passé bu baxul bu ko ñepp bayé day continuer di bon rek kon yow boko mané récupérer défar ko kay lolu am nga ci tax ak jaamu yalla gu réré motax dal yaram lolu mom bum la tidlo dalalal sa xel nga gorgolu agalé sa projet bi ta xamné yéné ju am solo la non de non la ko gissé won di wax deug né xal oustaz non la ko gissé lolu de du problème xamna yow da nga yag gaawa jaxal rek waye man manki yoon bu ngone bo amé jot ñu gëna gissé gën ci waxtan d'accord inshallah ñepp focus ci man rek di xol luma indi ak luma indi wul ak luma am ak luma amul fa la jëm dina tak ole du tak ñepp fim toll ni daas di xol dañ leen ñuy tuti okay waaw wow.
waxal sa yaay sa way waxtaan na ak mom ni nga ci japp bes mais mané do nang ko baye bala ci diñ dugg dagga la waxtaanal bi mo ñëw ak légui sama gaay xam nga len ku nekk nga xol sëri ci sa waaw sama xam ma am luma xalaatoon ni mo gëna gaaw dajale len galé ñu togal len añ sedd nan suñuy sedd nek suñuy filwi waxtaan fateliku demb mën ta ñak jotaay bi tass ko ne dem lu war la lool mën ta ñak moko jabaru grabi yasin mu siso ah parce que grabi daf ko yegal niko day dak ñaarel no keur ga ngay tok te legui il faut ñu togal ma yasin gis ko ma don laaj ndax mën nga mako defal moko togul ku koy tok de dama lay laaj tokku tay bass lay def togg ay sol tunique yek ko fone ma koy togg bo mu neex ni na la togg ci mana yek ci boori banki senegal amon dum bëgg lu leer ak ay chambare fuli yu ko xaliss bi nuko ma ko wax aduna bi da fay tollu fo xamni lu lepp lu meuna leral sama compte bi lañ bloqué tout ni bu may titi dé bultit ndax bo dewe dama lay top kon bultit do topu après ma tax pour cela rembourser ma ngi yoro ñu c'est rembourser wali alal sa alal sa alal sa mala fatal paulo moy defal bu mbax ñew indi ko bëgg na lay dox passe tamen bam neex top fofu lay tocc ko ko tax mo sa xol non lay demé Beauté Exquise revient avec les perruques américaines naturelles à des prix imbattables. Néna ko ko tane dimbalé woko bu ko geje gis bu ko laccé Beauté Exquise nga xamni xéewal rek lay indi dikat na indi lan ay perruques américaines naturelles. Li ci gëna bax moy perruque yi dañu mucc ayib rafet lool ba nopi ñu leen koy jaay ay prix yomb. Lu rafet ba paré yomb Beauté Exquise rek la am. Ñun Beauté Exquise ñongi Dakar, ñongi Kaolack, ñongi Thiès, ñongi Mbour, ñongi Saint-Louis, ñongi Ziguinchor. Ñun wa Beauté Exquise bo bëgg jokk ak ñun da ngay wone ci 77 275 1535 wala 78 424 32 27. Beauté Exquise ay nan rek fa nek té lu baax rek la ñu bëgg. Mais limuy xey ñeex na de ni jaay tosano rek han waaw yow do baye sey fiit maam yi bismillah way deug la de way limuy xey na mom dug ko wajé way ya mako commandone kat ya na ma ci bu xonk la bëgg ñama rom ya ñama ñama dox nga xam way kat bi way nako de Hein? Bude passmate jangal dalana ay debe debe debe. Da pass bude jakkal julonop. Waaw. Sam hel ni sam sa. Xamal la may wax. Rof baangi ni fi la ne. Rof ma bama saf. Do lu mo non mo tamati ko wax. Ko ay ndakaru. Ak li nga wër. Ya fi dak ciem rawo tane bu xong. Ko lol la lu baxul. Xam nga nit bu la bëgge. Ta bëggantou la da ngay sét li muy bëgg nga koy def billahi ta da nga ma nop ma nop la nga fi nopanta la kessé ci dag lay do ci mo ñu wote am tour ni jaka sama la wone te gis ko fa ko mise na baana ci suma ligne malay wo lu ma fexé ba jot la ngay zappé sama appel non di def sa yef nga yaq sa dox li dal heure yi ngay xey ñu won defé ay course wa ñu xam nga na salon bi waxasse ba tek sa tank ba client yi tanc la do bouger 0 cm lo tax rek mëna na profiter do way man xam nga ci leer lay dox man ni rek fo dé wa lool dé amna salon bi nak mom way sante yalla rek mom lay ñaan yalla mom lay ñaan mo sa ñoon salon bi tout temps day bon day fess del ay nit ndax loolu ñu fi taxato bi avant là c'est ça mo lay di ñaan yalla rek kër gi ba ja ñak dépense xalan xam nga bu yagg na xam nga numay def bu dakul dépense bi ni xam nga numay lay defal ay misti wi ay poulet pané ay petit ki nuñ koy waxate petit four ay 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 ya
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mo nek ci keur gi fitnal goudi fitnal becc mayuko jamm goudi mayuko jamm becc lenda xamna ko sa dekk ak yassine mo nara met nar na tar ma ngi koy gis ni yeen ñaan ni genti dekk ni muy met ma ngi koy gis ndaw si sof na bari ci ci bari titeur sik ba mel taat bu bañ seur ba yeg nga ni ragaluma lolu ya attends dama ko mësa ragal. Xam nga dégg naa ñuy wax ne wuccu peccor gaa raw wuccu waaye madame kooku mag moom dudul combat balage yaaw jàllati xejuma ci moom sama musuur gu tas jeeg du ko dëkku assentement sama wërëñ te loolu dafa sori madame ñaanal ma yàlla al xëyri jib mag daal di ñu fëq dañuy tëb laa picc mi talal xam nga dangaa fit leen di xam naa ko mom lan la wara def yow ba nga gis ci sa bop waane nga wa deug la man fatéwuma ko dé fatéwuma ko ciara wèr bi téla bu yagg bisal wallahi may ngorgorlu may ngorgorlu dé gis nga ligay wax ni c'est que c'est à dire fola bisal pour may yaa ba ma daanel mo wax may ligay la suma la ci ligu ay wèru location té li nga may fay ci lay dundalé sama njabot dama soxla sama xaliss ëppo ma ay problème li ngay wax yépp dëgg la may dama bëgg nga dégglu man suma la expliquer di nga comprendre duma la dégglu la wax gor gisa wallahi ñak luma la fay rek motax fay wala wa man xam nga ni man alal jamm ko bako may duguma ko waxal ak man dank wa mais man ma ngi wax dank wa yow buma yuxu da nga yor sa keur dima liwe rek man mam sama xal dila fay mama ñaké tamit nak nga dima lim location la soxla wala nga abal ma sama keur fala yow yabaté ngeen trop way li xam nga nuñuy def man allo allo gor gui sar allo yo ki dara ko rosi na ma woné ñak keur sa massa wala ak mom bala muy ñew fi dila wer bu ko defé ma am gatcha de gennati ci koñ bi ñu naan dañ leen doon laaj location fayu ñu lu yaas waxal ak mom dank yalla ñu tek ni ñu nekk mais yalla baxna añal surna añal li ma wax ni la añal surna xam nga ne li bo tax ku nekk ci lu yaas ya nga ci fitna am raxasul te nga jog dem wuti ji waat añ bi denju ko on sesame ñu reet bir na mané wax na Yassine nako togal mu bañ ligé lo nak man djeg bi togu ci mbana yek ci boulé def top tay bass jagar yobou ko na lèr na ci yé de la gëm wax ji ngay bayyi ta xamna yow ya may dimbali ci bëss ba wajal sa bop xana kon boba solo mom dañ koy tegg ligé dal ba yeg nga ni xalé yi ñom raké console man na bu nu xeyul ibi salon bi non on ferme les portes king dadi de xam na ne ba bu mu gaaw wala mu luxus tax lim la jaral li tax wara tax gëtt ci salon bi non lo reyna sama dom ji papi chou da am lu moy lu neex dadi lum la jaral ma tontu ko ne ko baye yaay baye baye sa bu ma soxla ma daw tet fim na koñ bi ben xalé new xalé yépp jang nañ fan lay jëlé rek ñenti xalé yu goor lool du yomb tet bo yépp jang nañ tet ah wa li de xéewal ah bo yi dañ ma yékk wala dañ ma gis ah li de xaar boy kay len jël yalla jox len taxawé len ni ñew len am yalla jox
Yalla wa dem mak. Allah ma amin. Yalla nga am xolis. Amin, amin. Am yalla jox. Lo bëggé am yalla nga dem. Maara ma télé jël sa. Lané? Maara ma télé jël sa. Sama yaay dama téré jël sa. Jël. Yow sa morom yeb jël do jël. Ma demé dama. Billahi sama ñane yow ñam. Yow boy sa yaay nan la koy xamé? Bala ngay egg kër ga do lek li mu jeex. Ah? Do jël. Ndou ndou ah boy nga bayiko budé sa yaay dalay do bayiko bam ñaan ñu rek yow ñaan ñu rek sa bop bi di melni satala demal demal boy bu bon nga ni boy merci en bu len ko may dara nak deeng nga che boy bi yakal na ma lima warona def lepp boy bi yak nako ni fan lay jëlé benen 4ème personne rek fan la koy jëlé xalé bu toll ni mom rek Ti. Pourtant nak boy bi lim wax deug la de man sama yaay ni lama ko daan téré ya mané won gennel sara biscuit nen dalu ciara altiné jalloru mara dem jinné duma mëna wara dara mako yow xamato dara da ngay fenn yow ndaga do mara toto ma ciaw say ciuru ciara dima soti saw day buru bara. Eh, yow xana do reer bay defar biscuit ak sow? Ah, fo jele li sax yow? Mero xoy mo gono sax. Lan ma kan ko wax? Mero xoy. La ilaha illallah. Wa yow birima yow da nga dof wala pan da la tongal wala lan mo la dal? Yow birima terewuma la ngay jël sarax ci mbedd mi. Waxatuma la ngay jël saraxu mero xoy. Ah? Ki nga xamne bu soñon do tek ci kaw souf. Ah, bu sañon alu jëm ci kaw, yow nga wacc ci souf, nga ah. Yow bu fekke da nga bëgg ma dé, ah, man dina ci xam dara. Yow mé roqé wana la jox songo diko naan. Ah, ak lim bëgg ci yow lepp. Yow mu na bayyi alu ak mbayam ak bayam ak femem. Xamulo sa bop, lool rek moma mett ci yow. Ñak jox. Mé dina décrocher 4ème bi dé. 4ème bi mom boy bi du ko yak mu, dina ko décrocher xara. Ñom buma len topé ñak ñu fu ba. Ci yam sunu borom jomme ma fi tek do len na fi ma togni a tout moment mën na fi jom ñak dépenser ma yobul li yeb sañu ma dugg ci kër gi di wa ah may sañu mako ñew nan ko dara do xalaat mo fa la ko li jënté fa la eh wo yeen kedu wëss xulko boy bi du nelaw guddi du nelaw becc man dal boy bi jaxal na ma comme faru rap fo tourner gis ko ha kema essayé ci mom ah boy da yoruñu dara gis len ni rek da nuy meuna seng sey way yere yi sax dañ koy ab amuñu xaliss xali goor ñi ci bari sen ngel ye len yor xam nañ lepp waxe amul de ma tante lu ko rek gis mom dama ni yoron nan numéro mi melni ni la la ci defum sax woos say waw Allah men lo la ci defum de woos say ba ngeen ni pich bi yo ci benen pich Say, sur son nom de chien. Voilà. Et bon. Il bon plein à mon voir Herbie, quoi. Chut. Ah, mais je l'ai.
Allô? Koko allo Souman. Ñu wala wos. Wa hal alhamdulillahi rabbil alamin. Yow la kan? Hey, te do lu so gemé nga déglu mo la wax. Mané nga waxo alhamdulillahi rabbil alamin. Yow yalla def la dimbali xamoko. Yalla dafa def ci yow wërsek xamoko. Dima teddi ma nelaw yalla won ma sa bidew. Ma japp ko motax ma wola. Yow ñi nga di ka sa xamuñu la. Yow nit wërsek nga. Wos. Wos. Du nonu la. Yalla tek na wonama da nga japp yonu tukki te bëgg na tukki te bisu bo tukki san noni sahari ki yop yaw ni nga len dimbali way señ bi yow li nga wax ni doyna war de ok ma wax lolu ma wax lolu mani waw len rek mo jaxal na amuna lu ñuur ci soow bi de te buñu ko rahasul buñu ko dindigul ci yow faut dem sa yakar da fi tass wa señ bi lol lu mi demé non lu ma war def la la war def gis na numéro bi me lay wowe ni dema bëgg nga duggal 50 000 francs soko duggalé légui lepp lu né sa yaram bi man dina ko tindi dina la sang dina la rahas ba nga neex sa yaram bi forom ñu bëgg la té gis la kay di bo ma wax fiéki ñaari fan dinañ la wo li nga jottu bataxal bi wone ni ka am nga yoni li ngay tukki wa d'accord deg na la lolé la bëgg légui bi mo sa numéro man man ko ci duggal légui xaar mu duggu shop rek la ko rapidement deg nga man la ko régler légui man ko yaar Allo, yow bissane ki tay sa mbir da fay jaar fi bah ba faw doto gisi lu la jahal wosh wa alhamdulillah rabbil alamin ya manewon gennel sara biskit nen dalu tiara ISBP Institut Sénégalais de la Boulangerie Pâtisserie Panista Soft et Beauté Exquise ñoo len don may cette série Ndiabar altine ya jalloru mara dem jinde duma mana war karama ko yow xamato dara da ngay fen yow ndega do mara feninen kama tuma say wax dem na fete